li tax plateforme bi jóg mooy dañu jàpp ne am na lu ñu boole muy benn parti politique bu tudd Sénégal ci biir ngeen gis ni kii colonel la kii commissaire la kii ci ginnaaw professeur d'université la kii adjudant chef sergent chef la ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen kenn ku nekk ci benn corps nga nekk mais muy nit ñoo nga xam ni pour ñi ci ëpp servir nañ seen réew fu nekk mais bi ñu demee ba mel ni dañ leen dem leen toogi bokkatu leen te réew mi toll foo nga xam ni dafa soxla ñi xam di wax ñi xamul noppi ci ñi mën di def ñi mënul toog mais li ñu constaté Sénégal tey mooy ñi xam nanguutuñu wax parce que dañ naan su ma waxee ñu xas ba su ma waxee ñu saaga ma mais boo bañee wax ba réew mi tàkk looloo gën a garaaw mais ñi war a wax xam li ñuy wax bu ñu nanguwul a wax naturellement ñu xamul li ñuy wax ñoo taxaw di wax est-ce que yaakaar ngi ni jaadu na ñuy wax vaccin bu baax ak bu baaxul ñu indi benn footballeur wala benn musicien wala benn politicien ni ko loo ci xam alors que médecin yaa ngi fi donc juste pour donner un exemple donc ñu dajale ñooñu tey xëy na ñun suñu seul mérite mooy yàlla may nañu ñu mën a wax ak ñi wax ak ñële te koo ci waxal aussi muy ñi teew ak ñi fi teewul ñi yónnee ak ñi yóbbante ñoo nga xam ne nekkuñu ci cadre politique defuñu politique mais dañu am seen xalaat bu ñu war a joxe ci réew mi ñu jàpp ne bu ñu wax éducation yar nit ki da nga koy xamal li xew pour nga xamal ko li xew ne ñii ak ñu mel ni ñoom ñoo ci gën a jaadu donc ñu dajale leen tey ñu waxtaane ay thèmes yoo nga xam ni ci jàmm ci sécurité réew mi la jëm parce que gis nga sénégalais billaahi ñoo fi gën a ragal gis ngeen depuis événement yi amoon koo dégg rajo mooy sax danaan yàlla na jàmm am mais jàmm nag doo ko ñaan rek da nga koy liggéey et le professeur l'a dit dans son exposé Sanokho il l'a dit jàmm dañ koy liggéey te jàmm mi ngi tàmbali ci yéene nit ki jàmm mais mënoo yéenewu nit ki jàmm ba pare bëgg am jàmm donc plateforme bi loolu moo ko tax a jóg tey waxtaan nañ ci li ëllëg danañ am yeneen question yoo xam danañ ci waxtaan buñ ci yàlla dimbalee. première édition bi fii la ah dégguma waaw mois de mars heureusement yàlla moom ku baax la bi fitna jooju amee mois de mars parce que bi mu amee tax na ñu xam lan moo dox ak loo doxul tax na ñu xool suñu système muy sécurité muy leneen ak leneen lan moo ci aw yoon lan moo ci awul yoon tax nañu xam ni Sénégal du ay xarit rek la am ndax ñi sóobu woon ci mbir mi te seen yoon nekku ci li olof ñu wax naan ñiy gàmmu ak li ñuy raas dem bokkuñu daf ci bëri ndax ku ngeen gis mu yor balu mu yor fetal ñëw di dóor ci buntu magasin ñii di toj ay banque ñii di wax ni 4 heures du matin on va bombarder le palais buñ fa jógee dem assemblée nationale buñ fa jógee dem palais de justice ñooñu ku nekk xam na ne duñu ay manifestants politiques te ñi ñu fi attaqué xas leen saaga leen muy ministre de l'intérieur muy Madiambal Diagne muy le capitaine Dièye loolu rek la ñu wax te li ñu wax dañ joxe firnde man yore naa ko ñeneen yore ay vidéo yoo nga xam ne ñooñu dañ leen gis ak seen tenue ñu taxaw nga xam ne ñii duñu ay militants politiques donc événement yooyu tax na ba ñun sénégalais ñu ne ah attention nañ leen xoolaat suñu toogaay am na ñoo nga xam ne yoroon nañ nguur perte nañ ko tey sénégalais seen noot parce que jàpp nañu sénégalais leen ko xaj am na ñoo nga xam ne bëggoon nañu jot ci pétrole Sénégal jotuñu ci jàpp nañu gouvernement bee leen ko xañ am na ñoo nga xam ne bëggoon nañu jot ci gaz bi jotuñu ci jàpp nañu gouvernement bee leen ko xañ ñu ñëpp bu ñu dajaloo booleeg nag loo nga xam daf ko fekk ci sénégalais yi muy coono bu ko kenn nëbb bari na sénégalais bu ñu añee du ñu reer bu ñu reeree du ñu ndékki bari na ñoo nga xam ne dañu xëy di këñ taxawala ci mbedd ba ngoon jot ñooñu nekk ay difficulté mu taseeg ñu nekk ci mbas mi ñu tëj sénégalais yi mënuñu génn ñu doon wër lu muy néew ka bari di for lu ñu bis que mënatuñu dem ngeen gis ni boo xoolee kaaw France par exemple Europe yëpp de manière générale période boobu la gën a bari ay ñuy rey seen i jabar violence conjugale bi dafa bëri woon doomu aadama moo mel noonu donc yooyu yëpp bu dajaloo affaire bu mel ni tëf booleeg nag ndekete yoo ku muus la ñuy nax ñu dugal ñu ci combat boobu du suñu combat bi ñu demee ba ci biir ku nekk ne ah ndekete waruma woon a jóg ndekete waruma woon a xeex ndekete waruma woon a wax lii parce que la xewoon du woon sama yëfu ñaari Sénégal la woon mais heureusement commissaire da koy wax toujours may ree mais gis li muy wax dëgg la nee na ñi indi woon événement boobu bi ngay wax nii dañ leen war a décorer parce que bu amul woon ci jamono bii dem am dans 2 ans par exemple ñu nekk veillu élection wala ñu nekk ci période élection kon réew mi dina jaxasoo ba kenn mënu ko
donc vraiment dañ ciy sant yàlla. waaw xam nga ab ministre mënul def découpage xam nga loolu aussi je pense que am na ñoo nga xam ne ou ñàkk xam la ou bien bëgg a réeral askan wi la ministre mënul def découpage responsabilité président de la république la wax naa ko léegi ma fàttali ko découpage bii ñuy wax xam nga dañuy wax Sangalkam mais du Sangalkam rek xëy na Sangalkam daf ci gën a fës mais 2002 bi ñu découpé Sangalkam dafa amoon téeméeri kilomètres ak juróom-ñeent fukk ak juróom kilomètres carrés moo doon Sangalkam fanweeri dëkk ak ñett nekk fa ñu découpé ko Sangalkam dese lu matul ñaari kilomètres carrés dese ñetti dëkk yuñ ci rattaché liggéey lépp ñu yóbbu ko Mbambilor ak feneen population bi jamono yooyu génn di ci xeex ba suñu doom suñu rakk suñu jarbaat Malick Ba génn ci bakkan ñàkk ci bakkanam génn àdduna yàlla miy dogal def na ni mois de mai la woon li ñuy taxawee 10 ans après ci mois de mai la ñuy waxaat mbirum découpage bi ña d'accord woon ca découpage booba ñoo mel ni tey ñoo bañ ñu découper waat lii kon nga gis ni nit ñi ñaare dañuy changer position suivant seen intérêt bopp tey ni nga ko waxee le ministre Omar Gueye la tudd mooy maire l'autre maire c'est Ndiagne Diop mais dans 10 ans yàlla na li yàlla may gudd fan ak wér-gu-yaram may leen ñu yàgg ci kanamu askan wi mais yàgg-yàgg dañ fiy jógee buñ fa jógee du tere Sangalkam continuer nekk fa du tere Mbambilor continuer du tere feneen ak feneen continuer kon nañ rafetal soow mi duggee ko jabi loolu mooy nañu xam ni nit ki ak koo mënti doon ancien rek ngay mujjee ancien marabout rek moo amul ñu jëles ñëpp ancien journaliste rek ancien ministre rek ancien commissaire rek ancien la ñuy mujjee kon nañ fexe fa bàyyi fi loo nga xam ni ëllëg ki si biir seen doom seen jarbaat yi ñëw danañ fi fekk luñ mën a continuer de gérer correctement donc mbirum découpage bi loolu lañ ci wax mais du lu mënta ñàkk la. tey nag njëlbeen rek la noo ko nar a doxalee. bii mooy njëlbeen bu njëkk. waaw nga bëgg mu continuer. lii nii. waaw xam nga tàmbale dañ ko tey ëllëg ki si biir parce que danañ dellu si buñ ko yàlla mayee waxtaanee lu jëm ci affaire foncier dafa am solo. lu jëm ci affaire les libertés dafa am solo mais bëgg nañu déplacer wu un peu partout même dans le pays dans les universités dans les écoles partout pour dajee ak population bi dajee ak jeunesse bi waxtaanee ñoom sans parti politique parce que ñi daje fii kenn xamul sa morom ban parti la bokk toppatoo wuñ ko un seul parti moo ñu dajale ce parti s'appelle le Sénégal moo tax ñi nga xam ni ay officiers lañu di ñu yónnee message di ñu xelal di ñu wan ne li ñu def ñor na leen ñu ngi leen di wax ne du ñu leen décevoir. parce que yoon wi ñu jaar incha allahu rabbi duñ ko wàcc yoonu am benn parti politique bu tudd Sénégal bu wote jotee nag ku nekk demal foofu fu la neex jéemuñu xam kenn fooy wote mais en tout cas ci biir plateforme li ñu ciy doxal mooy loo nga xam c'est l'intérêt exclusif du Sénégal jërëjëf.